barki dem ñu ko njëkk ñëw bi ñu ñëwee ci buntu jàkk ji fekk nañ fi ñaar ñoo xam ne dañ doon yeesal am jàpp ñu leen gisee xam nga kon baaxoo bu ñu gisee oto rek daal di daw ñu leen gisee daal dugg ci jàkk ñu fekk leen ci biir jàkk ji jàpp leen mu doon barki dem boobu la action ba foofu la njëkk a tàmbalee léegi nag ñun bi ñu sëlmal boo fekk ñu waaj bi ñu sëlmalee ba leen fekk oto bi départ yóbbu na li léegi démb nag ñu ñëwaat démb moom bi ñu ñëwaatee daal di bi ñu génnee ci jàkk yi naax naan bay génn bi ñu tegee suñu tànk ci buntu jàkk ji rek ci lañ ñëwee egg si ñoom ñu nga ngeen dawal boori waaye leeral ci sàpp yi jàkk ji rek comme ñun dañ daan naafile kaamil alxuraan waaye bi couvre-feu bi tàmbalee ci lañ sàppante daan ne nan ko wàññi def ko alam tara suuf ngir bañ mbooloo mi di fi dajee ak di fi dajale aw nit te loolu jamono la moo tax ñuy naaf alam tara suuf ngir sàppante ak sàrt yi beneen ba ci des it mooy bu ñu daan naaf dañuy fay rajo yi te bu porte yi ba mu des benn porte bu mag bi moom lañuy laf noonu bu ko defee wax nañ ci biir jàkk yi ne képp ku sore it na nga toog sa kër loolu ngay ñëw ci jàkk ji ndax jamono da ko laaj yooyu yëpp ay sàrt la yoo xam ne jàkk ji jëloon na ci ay mesures dem démb ak bët yi tey soog a ñëw nga xam ne sax ba ci biir jàkk ji bu ñuy julli sax dañuy def distance diggante ak nit yëpp di sàrtante ak sàrt yi nga xam ne mooy sàrti jamono bu dee kon ñu xam ne kon jàkk ji moom bu dee jëmmi jàkk ji jëttu sàrt boo xam ne sëriñ bi da koo digle mu jàdd ci wala état digle ko mu jàdd ci donc yëpp doon na sàrtante ak moom léegi nag biñ ñëwee ci jàkk ji nag day mel ne ñun ñëwee day mel ne yàgg nañ koo préparé ndax xëy na am na ñoom daanañ ñëw ñu leen di yuuxoo xeet yi ni mel sa gox ba xëy na moo tax it ñu sukki ko jàkk ja ginnaaw jàkk ja fa leen nit ñi di daje waaye jàkk ji moom ba koor gi tàmbali la fay dugg ci naaf sax moo dul fukki nit ak juróom te bi naafee démb ba pare nag njëkk bëgg démb jàpp nañ fa ñaar bi naafee démb ba pare nag ñëw biñ génnee bi ma génnee ci jàkk gi dugg sama kër diggante kër gi jàkk tëli bi dox seen diggante du ñaari mètre bi may dugg nag ci lañuy egsi ñu jógee tëli bi lal di egsi bi ñu egsee nag ñu am kon jàpp ci ñun koo xam ne Ablaye lan Ablaye Ndiaye noppi daal neexul te mënut a wax maanaam daal ab tër la léegi bi ñëwee ñu jàpp ko nag fekk nag mbooloo ñu ci bëri tasaaroo nañ ba daw ndax mbooloo mi dañu ay nit nag ndax gis na nit ñi dañ leen liggéey la te bu jàpp nga moo tax ñu daw waaye kii nga xam ne ay noppam yàlla da ko xaj ab dégg ak ab làmmiñ xam nga du nit moo tax mu taxaw moo tax bi ñu ko jàppee nag ma daal di ñëw bi ma ñëwee fekk waa ji ko jàpp ndax bi ñu koy jàppee it boobu moom oto bi da ko jiital daa jiit di dox oto bi topp ci ginnaaw bi mu dikkee jàpp ko bi ñu ko jàppee daf koo dóor dóor na ko dóoree ñett bi mu ko dóoree nag ba jàpp ko ci laa waxee sama ñaari mag na leen kan dem ñu ñaan ca njëkk ndax kii du nit te buñ ko yóbbee ñu ñëw sonn ci laa ñëwee fekk ko mu taxaw ma ne ko sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax waxante moom ci kàddu xorma bi ma ko waxee ne ko nag kii ne da du dégg noonu laa ñëw ñu ngi ñaan de nga jégal ngir jëm yàlla mu ne ma yéen da ngeen may fondoo yéen lu tax ngeen di dafa ma ne ko ñun dañ ay nit yi taxaw na da du nit moom moo tax nga jàpp ko léegi nag ci leen waxante mu ne yéen da ngeen a yaradiku seen kilifa yi yaruñu leen wax ba tàng ba mucc sax di ci joxe ay ñàkk kersa di ci saaga léegi bi mu saaga nag ci laa ne ko nag man moom tout tànk la yaa ma mag xëy na waaye ñii taxaw na samay kilifa leen doo leen dépassé ci sama kanam boo leen respecté man respecté naa leen ne ko nag ñun liñ la ñaan njëkk la ñaan sañ nga ko yow mi li nga def sañ nga ko ndax ci yoon nga nekk koo fekk ci mbedd mi sañ nga koo jàpp waaye kii ci jàkk ji la génne doo dugg ci kër mi ngi ci mbedd mi kon ndax génn na jàkk ji ak bul ci kër kon mi ngi ci mbedd sañ na koo jàpp waaye ñu ngi sañ na ñoo ñaan njëkk léegi wax ja nag la ko waroon a tëj mooy waaw wala déet bu dee ñun ñu xool dañuy def ba topp ca ba liggéey ji léegi nag ci la wax ji ne mënu ma yow da ngaa xaw a yardiku ma ne ko nag yardiku moom buy am ci yow la bàyyi ko ndax man sama kàddu déggu ci yenn kàddu yardiku ci la jëlee ak liif ak su mel ne saar yooyu dóor ma ko ci tànk dóor ma ko ci wóom bi ma ko dóor wóom bi fi may waxee yéen ñi ba tey xam ma ba xam dam mën wala dëbb ndax yóbbu naa ko léegi moom ci ko waaye maa ngi jéeg métti doo xam ne faaw rajo ma yóbbu ko rajo ko ba xam daa demam bi sama beneen rek bi nga xam ne fekkoon na jotaay ba moom it dañ ko dóor ci loxo ba loxo bi dam loxo bi dam fi mu doon nii yóbbu nañ ko ba rajo ko ba takk ko ma nga ca kër moom min jàppoon nga xam ne du dégg te mënut a wax bëtam bi benn bëtam bi mënoo ko xool ba gis ci ab tera day mel ne daal nekkatu ci wala boog sori na lool ci biir bëgg da nga ko yóbbu hôpital yi ma nga ci hôpital ba tey ñëwagul moom fi waxee ñëwagul ndax médecin yi dafay gis yooyu yëpp di xeeti accès boo xam ne biñ ñu accès noonu la ñu accès maa ngi violence lañ indi ndax it xam na ne ñun ndawal buur kenn du jàppante ñoom te ñoom ñu ngi ci yoon waaye nit na dana àgg foo xam ne maanaam day jëfandikoo sago léegi nag bi ñu taxawal di waxante ñoom bu na nag yow mi imam bi yow laay yóbbu
ma ne ko man moom mën nga maa yóbbu te wàccee kii ndax ci dégg ndax bu àggee bu dee li ñuy laaj la mën naa xam ni may tontu bu dee li ñuy jox la yàlla wërsëgal mën naa ko jox. léegi nag ci loo xam damay yóbbu jàpp sama mu xott sama yëre yi ma solo ñëpp dafa ko teg. mbooloo mi génne foofu ñu xëxante. léegi nag bi mbooloo mi génnee nag taw nit ñi xam nga ne aw ay fu ñu ko fekk rek. dañ koy gën a taxawaat du ko fay. léegi nag ñu nekk ci buntu jàkk yi di dóorante loolu ñu dugg ci. bu ko defee mbooloo mi daal di génn ci bi mbooloo mi génne ñoom ñu daal di daw. ndax ba ca meneen mbedd ma daal di taxaw mbooloo mi gën a bëri ñeen ñi jógee tëli Kër Cheikh Bass ñi jógee tëli Belat ñu dajee ne mbooloo mi ndar càpp leen. léegi nag ci la ñoom ñu génnee bal daal di dóor. génne dóor nañ fa ñaari bal. grenade benn bi ci kaw. ah. grenade lañ dóor grenade waaw. waaw grenade moo am na ñu ne grenade la waaye damay ragal ne bal fetal yi nga xam ne day. non grenade lacrymogène la loolu moom. grenade lacrymogène waaw dafa offensif moom lañ dóor. waaw léegi bi ñu ko dóoree nag bi ñu ko dóoree. mu dal kenn ci ñoom. man dégg naa ci histoire bi ci xibaar yi ñu ne ñoom kat ñu fekk si woon ñoo leen def dóor ay ngàndaay. ñoo leen dóor ay ngàndaay ban gaañu waaye li tax ma jàpp ne du grenade mooy bu doon grenade dana am xeet. dana am xeet am déet. moo tax ma jàpp ne bàlle pistolet yi nga xam ne. mën nga nekkee côté bi ngelaw li féetewul. te li ci gën a li ma xamal na ban la mooy bal yi mi ngi ak man bu say bu ci dikkoon mën naa la ko wan. waaw. man yor naa polom yor naa lépp bal yi ñu doon dóor. bal fetal mi ngi waaw bal ay polom man mi ngi man polom yaag yëpp mi ngi man. waaw. waaw léegi nag polom yaag yëpp ngi fi léegi nag nga xam ne kon bal la ndax bu doon grenade dana am xeet. jot nañ fa force bali fetal yoo xam ne bali yi ci des la yi nga xam ne moo gën a xumb. yooyu xam mën naa am daa waddee ci ñoom waaye for na ko ndax boobu kenn tiiriwu ko am na bu ñu ca for. te diggante boobu ñu dafa am na ay polom yu nga for. moo tax ma jàpp ne ko bala fisal man gis naa ko bi mu dóor nag waaye li tax man doo ko naan mooy xet gi dama xëy moo tax ma jàpp ne kon bala fisal la. léegi ndax dóor na ci kaw dóor ci suuf. bi ñu dóor ci suuf nag xam naa mën naa am moo daal kenn ci ñoom waaye ñun moom lii ma la wax damm na ci am ak rëq-rëq yeeg loxo yeeg xeet mel na ak bët yi jàmbur yi ñu dul loxee xeet mel noonu. léegi bi leen attaqué nag mbooloo mi ñëw sànnante xeer yi ñoom beneen oto daal di ñëw ndax ab kaar la indi woon te yaakaar naa bu ma juum police jànn ko xam nga guddaamaar ñu ñaar kenn la léegi nag ñun bi ñu ñëwee oto bi mu ñëwee oto mag bi mu ñëwee beneen oto bu ndaw ñëwaat na beneen ndagg mooy seen giri bi biñu dikkee nag mbooloo mi gën a renforcé ñoom it daal di daw daal di gis ne lii jëmul kër ndax mbooloo mi da leen a tëj ci wàll yëpp ñu sànnantee xeer na ci leen mujj daal daw ñoom bi mu dawee nag ci laa wax mbooloo mi ne leen nag bi ñu ñëwee ci guddi jàkk ji la histoire xeer te it day mel ne kon histoire jàkk ji la te am naa ca baat maa ngi leen ñëpp tasaaroo dem seeni kër ndax du yoon ñu nekk ci mbedd mi comme que dañ doon maslaa ba wax ji àgg fii rek kon ñoom ginnaaw dem nañ ñu ne nan dem toog suñu kër léegi bi ñu mbooloo mi demee nag man ma dem ca daara gi toog fa ginnaaw bi gisal naa leen ñu ñëwaat ci gox bi di wër mbedd yi di wër nit ñi waaye bi ñu ñëwee fekk nag kenn nekku ci mbedd mi wër nañ ko lu mat fukk yoon juróom mbedd mooy ñu génne ko waaye gis ñu kenn ci leen mujj daal di wàññeekuwaat histoire bi daal bu fekkee ne yàlla mi nga xam ne moo du juum te du jaawale man mii bu fekkee mën naa juum waaye daal lii daal maa ko fekkee teg ci sa bët. am na ñun jàpp léegi fi mu nekk nii ci yéen. am na kuñ ci jàpp. am na kuñ ci jàpp koo xam ne moom daf ci donge yi la bokk daa jóge woon ci daara ji di ñibbi kër baay. bi mu ñibbi man maa ngi ko gis da doon leeru ci miir bi. ngir tataf ngir bañ gaa yi gis waaye tëli bi dafa xaw xat xam nga tëli bi dafa xat. léegi bi mu leeru ci miir bi nag benn police da koo xar da ko karee daal koy dóor ñu daal di dóorante ne moom dóor na ko sa ba police bi daal ñu dóorante xëqante bi métt yeneen ñaar ñëwaat doxee ko ginnaaw jàpp ko dóor nañ ko ko avant ñu ko dóor jot dóor nañ ko dóor yi métt sax yu kii ma ana moom mu ngi commissariat waaw moom kilifa yi ñu ngi koy lijjanti ñu ngi jànnat di ko lijjanti woote nañ kilifa yi ñu war ko yëpp pour ñu lijjanti wàllu boobu waaye nag moom fii may waxee yow daal xam ma ba xam mi ngi jànnatu wala mi ngi feneen waaye daal lu ci mën a am moom yóbbu na ko ndax fanaanu ci kër ay waajuram incha allah baax na jërëjëf ñu daal la yi fi demee dégg nañ ci yeneen version nag yu bëri yoo xam ne nee nañ gone dañoo yàgg a génn di kari policiers yi waaye wax dëgg fa yàlla ko xam gox bii di Daaru Njaay nekk ci Daaru Xudoos ñun yar lan ci diine tey du ay jaay wax dëgg fa yàlla ndax bu doon yu mel noonu moom am na feneen fu mu koy séntoo fu du fii daal asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw na jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf waaw El Bachir dégg nañu réaction ki nga xam ne moom mooy imam bi jëm nañu jokkoo ak le commissaire central commissaire divisionnaire bu Sarr bi ñu ko wooyee téléphone moom nee na moom mënul ci wax mais daal li leer mooy couvre-feu la woon li ñu leen wax mooy ay nit waruñu nekk ci mbedd bi ñoom nee nañ dem nañ foofu gis nañ nit ci mbedd bi ñu koy interpeller population yi jóg révolté wu ba mu am ay jàppante
ba ñoom am nañ ci benn élément GMI bu blessé. donc loolu lim ma wax textuellement laa rapporté nii moom laa leeral ci auditeurs yi ñu dégg ko.